Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الدوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا sadit lisaani nawir janaani safi amaani washid baroy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéenay topp daaray Nuuru Daarayni fu ngeen fi mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu ko defal di jiital ci nuyoo boobu itam Cheikh Mamadou Muntaqa ak ñaan gi di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk aw fanam lool yokk wéram lool ba lépp lu mu naan rek ñu yéene ko mu fas ko yéene liggéeyal yoon yi sama borom defal ko ci lu faw suñu njort ak njortam barki Cheikhul Khadim noonu la ñuy nuyoo jëwrin yëpp nag di nuyu itam jëwrini kër gi di jëwrin Alxaaji Moor di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàllal leen lu ko ci mbooleem rek koo xam ne yaa ngi topp jataay yi ci daaray Nuuru Daarayni mbokk yi dañuy fas yéene ñëwaat ak yéen kon ci seen xadiisu bis bi comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk bismillah barke borom Tuuba an abi hurayrata radiyallahu anhu abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm anna fuqara al muhajirina abu hurayra dafa wax ne way ñàkki way gàddaay ya ataw dikkaloon nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu te ñu ne ko sahaba yóbbu na ahlu dusuri ñooñ koom ña bi darajatil ula ke daraja yu kawe ya wan naximi ak xewal ga almuqimi gay aji sax yusalluuna dañuy julli kama nu salli niki nuy jullee wa yasumuuna ca ñuy woor kama nasumu nekk ñuy woore walahum te ñeel na ñeel nag ñoom ñooy nga xam ñooy borom alal ya fadlun ngëneel bi amwaali ci alal yu xajjuuna dañu aj wa yaxtamiruuna ca ñuy umra wa yujahiduuna ca ñuy jihaad wa tasaddaquuna te ñuy saraxe fa qaala ta wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ala uallimukum ndax du ma leen xamal shay'an dara tudrikuuna lool da ngeen jote bihi ci moom kon da ngeen dabe bihi ci moom man koo xam ne sabaxakum man ña nga xam ne sabaxakum jiitu nañ leen wa tasbiquuna te ngeen di lay bii ci ñoom man ña nga xam ne ba'dakum nekk nañ ci seen ginnaaw mooy maanaam den ñëw ci seen ginnaaw wala yakunu ca du nekk ahadun kenn afdala bi gën minkum ci yéen illa man ndare ka nga xam ne salaa jëf na mislama lu toll ne la nga xam ne sanaatum jëf ngeen ko xaaloo ñu ne ko bala xakay ya rasulallah yow yonente bi yàlla bi xaala mu ne leen yonente bi daal ne leen tusabbixuuna da ngeen di sabbal wa taxmaduuna te ngeen di sant wa takabbiruuna te ngeen di kabbar xalfa kulli salaatin ginnaaw bépp julli salaasan ñett wa salaasin ak fanweer muy fanweer ak ñett qaala wax na abu salih ar-rawi an abi hurayra ku ñuy wax abu salih nga xam ne net li na jële ci abu hurayra lamma su ila bañu ko laaje an kayfiti sikrina ci melaw zikkar ga na nga xam ne noonu la ñuy waxee maanaam noonu la ñuy sabbaale ak di ko sante ak di ko kabbaare qaala mu ne yaqulu ya subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar nga xam ne kon noonu nga ko war a waxee xataa yakuna nag ba mu nekk min hunna ci ñoom kullu hunna képp ci ñoom salaasan wa salaasina fanweer ak ñett muttafaqun alayhi hadis bi mbokk yi hadis la boo xam ne day ñëwaat rek ci ngëneelul zikr nga xam ne ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon amuñu alal te bokkoon ca way gàddaay yi ñoom ñoo dikkoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko waram alal yi kat ñoom raw nañ ñu féet lañ ñu kaw
ñoom daal yóbbu nañ maanaam mboolem yiw yi waaw gañe nañ ñu ci yiw yi ngir lan ndax kat ñoom dañuy julli niki ñun ni ñuy jullee di woor ndeke ñun niki ñun ni ñuy woore waaye ñoom dañoo am alal boole ci nga xam ne ñoom danañ man di aj di man di umra di man itam di joxe seen alal ci yoonu yàlla di saraxe itam ñoom ñi ñàkk nag duñu man loolu kon ñoom ñu ne ginnaaw julli yi ak woor ñoom ñëpp ñee dañ leen a gañee kon ci ñuy def ndax ñoom am nañ alal juñ ko mën a defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni leen ndax du ma leen xamal loo xam ne maanaam da ngeen ci dabe képp ku leen jiitu woon waaye itam da ngeen ci raw ñi nga xamante ne ñi ngi ñëw ci seen ginnaaw te it amul kenn koo xamante ni dina leen maanaam gën féete leen kaw lu dul ki def ni nga xam ne noonu ngeen def ñu ne ko kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni leen da ngeen di sàbbaal tey sant tey kàbbar ci ginnaaw gépp julli fanweer yoon ak ñett muy di wax subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ku ñuy wax Abu Sa'id nga xam ne nag moom net li na jëlee ko ci Abu Hurayra bañ ko laajee moom naka la ñuy defee sàbbaal googee ak sant googee ak kàbbaruhu mu ne da ngay wax ne subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñetti baat yooyu nga xam ne ñoom ñëpp boo leen boole benn bu nekk da nga koy def fanweer yoon ak ñett subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar fanweer yoon ak ñett nga xam ne boo boolee lépp maanaam benn ba ci nekk ci yooyu day nekk fanweer yoon ak ñett am na net li bu ñu doole ko nga xam ne wala muslim ci boppam ci am net leem moom dolli na ci sax di wax ne ginnaaw maanaam loolu ñoom dañoo dellusiwaat ñoom mooy ñàkk yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy borom alal yi de dégg nañ li nga xamante ni da nga ñu ko waxoon ba ñi ngi def li nga xam ne ñun moom la ñuy def mooy li ñu digaloon ñoom ñu doon jàmbet ñoom it borom alal yi dégg nañ loolu ba di ko def ànd kook ñun tamit di def lu toll ni la ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen di wax ne wa zalika fadlullahi yu'tihi man yaza daal ni leen ngëneelal yàlla daal teyit dana ko jox koo xam ne daf koo soob rek suñu borom subhanahu wa ta'ala nga xam ne day mel ni am alal di ca def la nga koy def ci yoonu yàlla la nga koy war a def lépp waaye la nga xamante ni itam mooy ay ngëneel moom ci lépp rek ci wàllu jaamu yàlla loolu lu rëy la waaye ki nga xamante ne maanaam amul alal taxawaay boobu itam rawatina ni ko yonent bi waxee nga xam ne subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ginnaaw julli gu nekk fanweer yoon ak ñett loolu itam lu rëy la nga xam ne képp koo xam ne da nga koy def rek kenn du la jiitu kenn du la féete kaw waaw loolu lu am solo la kon lépp solo rek mooy nañu gën a góorgóorluwaat ci baat yooyu nga xam ni baat yu am solo la te yonent bi alayhi salaam sunna la itam ci nit ku nekk mu koy wax donte ne mën naa wax ne sax farata la ko doomu aadama bu nekk war a def ndax lii kat njëriñ li mu làmboo nga xam ne yonent bi alayhi salaam dafa wax ne daf ko waxoon muhaajiruuna yi nga xamante ne si ni ñoom ay ñàkk lañu woon biñ ko laajee lim leen ca dollil bokk na ca ne leen yéen ñi nga xam da ngeen a ñàkk ba du ngeen def loolu bu ngeen ko dee def daal da ngeen dab ñi nga xamante ne ñoo yor seen alal di ko jeexal ci yoonu yàlla teyit da ngeen jiitu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëwagul ci yéen kon loolu lu rëy la waaw lu rëy la kon xadis bi liñ ciy jàngare rek mooy doomu aadama bu nekk rawatina jullit bi saa boo xamee ni julli juróom ginnaaw julli gu nekk rek su jullee ba pare yàggul du ko jëlal temps bu mu yàkkamti ndax yiw wa ca nekk rëy na rëyaay woo xamante ne si ni bu ko doon wut ci leneen xëy na masalan du ko ca mën a am waaye suñ borom defal ko ci tawfiq ci daraja yonente bi alayhi salaam nga xam ne lépp loo xamante ne digal nañu ko wala mu wax ko rek suñu borom bi subhanahu wa ta'ala moom moo ko wax wa ma yantahi anil hawa moom du nekk koo xamante ne maanaam day waxe ci bakkanam wala déedéet lépp lu mu wax rek suñu borom nee na ngeen xam ne kii lu mu wax rek man maa ko wax kon lépp loo xam ne dogo na ni boo ko defee am ko rek na nga xam ne suñu borom la ci jubóol ba boo ko defee rek nam la ko waxee noonu nga koy amee waaw noonu nga koy amee yàlla na nu yàlla defal tawfiq defal ñu dégg waaye defal nu ak topp di jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñooy topp Daaray Nuur Daarayni nag ñëpp rek rawatina ci YouTube bi abonnement yi macha allah ak commentaire yi topp jataay yi fi am lépp di diine kese rek noo ngi leen di sant bu baax yéen it di leen gërëm di wax ne rek di leen gën a yokk loola ndax mooy lu ngeen gën a partagé di gën a aimé di gën a yaatal liggéey bi abonnement yi yokk yéen a ngi jàpp ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy defal yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko defal mag ñu baax ñëpp rawatina Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di jaajëfal bu baax a baax suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñuy àndal itam saa su nekk ci daara ji muy quincaillerie industrielle Dieng et frère di jaay bépp matériel industriel bu dee ci YouTube bi ngeen ñuy topp mooy numéro yi nga xam ne mu ngi daw ci suuf
ànd ak publicitaire boobu nga xam ne day daw ci wet seen wetu càmmoñ loola mooy li nga xam ne ñooy waa Quincaillerie industrielle Dieng et Frères seen numéro yaa ngi noonu jaay bépp matériel industriel ñoom la ñuy àndal ci jataay bi diirum ñeenti at yi yëpp ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax mbokk itam nañ ciy jàpp bu baax képp koo xamante ne soxla nga yittewoo nga matériel yu jëm ci wàllu plomberie moo xam ak yeneen lu ci gën a bëri rek lépp lu jëm ci wàllu mbirum industrie rek soo déggante ak ñoom incha allah lépp dana jàppali ñu ngi siyaare ñëpp di sant ñëpp di leen jaajëfal ba suba ak jàmm incha allah ci beneen xadis. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer ci incha allah jërë ngeen jëf.